mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax mbokk yi di am mbégte ak contentement bu mag mbokk yi tey ñu ngi jëm ci bis bu mag bisu le 30 novembre mbokk yi ak Jambar production mbokk yi ci diggante Mor Kang Kang ak ki nga xamante ni moom mooy Prince doomu Pikine mbokk yi tey teew nañu fii ci Pikine fekk fi ki nga xamante ni mooy Prince le grand champion ci bis bi nga xamante ni mooy bisu amoon open press bi léegi nag ñu ngi jëm ci bisu le 30 li ñu bëgg mooy jox ki nga xamante ni moom mooy Prince micro yi wax ko naka lay waajalee combat bi ak ndax xam na ki ñuy bëreel kan la wax ni Prince bu bis boobu kañ lan lay indi mbokk ñu ngi jàkkaarloo ak Prince waaye Séga Ndoye Séga Mati Ndoye jërëjëf ñu ngi koy bëggee bu baax a baax Prince ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Baye Balla dinaa moo sant yàlla maa ngi nuyu tamit mbooloo ñu teew yëpp gis nañu di nuyu tamit di gën a waa yu fi teew yëpp ak fépp waa jóge tamit ñëw di seetaan ci Prince rek maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di sant bu baax tamit gars yi sama gars maa ngi sant bu baax kon moo doon waxee rek gis naa nu may taxaw di sant sama ñaari coach yi coach Koda ak coach Zo yàlla na yàlla fay. Prince yaa ngi jëm ci bés bu mag di bëri combat boo xam ni combat capital la pour Pikine combat capital la pour Prince li ko waral da ngay bëri xale boo xamante ni ndaanaan la benn yoon nag di mës a dégg mu ñëw ci làmb bu dee coriace def na ko am na doole bu dee bëri mën naa bëri bu dee am ginnaaw mën na am na ginnaaw Prince combat bi nga jëm sa diggante ak Mor Kang Kang ku la ko yombalal mbaa xam nga ne moo la nax. waaw Baye Balla dañuy sant yàlla rek di wax ñun pare nañ foofu ndax combat préparé nañ ko nu mu war a ànd seeg suñuy coach waaw ñu entraîné ma tamit xam naa lu ne si man kon dañuy naan ñaan yàlla yóbbu ñu si bis beeg jàmm rek daal defal ñu ndam. sa diggante ak Mor Kang Kang ñu bëri mais Mor Kang Kang bëri bu bëri la am na ci ñoo xam ni nee nañu Mor Kang Kang moo la ëpp bëri am na ci ñoo xamante ni nee nañu Mor Kang Kang adversaire yi mu bëree bëreewul ak ñoom loolu bu ko déggee du la stabiliser ci lamb combat. waaw Baye Balla ñun dañuy sant yàlla rek ñun ay xale yu ndaw lañ bañ gisee si lamb léegi yàggul mais ñu ngi def lépp lu ñu war ak lépp lu ñu lamb may pour ñu def ko rek loolu la ñuy def waaw moo tax tamit tey ñu yegg fii di sant yàlla bu baax a baax waaw. mais bu ñu ñëwee tey ci shooting bi ñu gisee Prince ci shooting bi ñëpp d'accord ni Prince dafa am doole ñii ne Prince lu ëpp Mor Kang Kang doole est-ce que yow d'accord nga loolu. non lamb la rek waaw mais ñun daal comme ni ma lay wax rek xam nañ lu ne si ñun ndax entraîné nañ nu mu war a entraîné ànd seeg suñuy ñaari coach yi Koda ak Zo ak ñi fi jot a jàpp yëpp waa Pikine yëpp dirigeant Pikine ñu leen sant bu baax di leen gërëm di sant l'an 2000 bu baax a baax gis naa taxawaay si man. Mor Kang Kang nee na du reculer Prince 1 centime nee na yaayam daf ko ne bis boo arrière ci combat bi ma bàyyi la loolu naka la def bi la ko Mor Kang Kang waxee. waaw Baye Balla comme ni ma lay wax chaque jour rek man sama combat yëpp final la te xam naa di topp sama ginnaaw xam naa ne dëkk ñoo ma yaakaar muy waa Pikine xam naa ne dëkk moo ma yaakaar muy waa Pikine ak ñeneen ak ñeneen di ma tiitaroo di ma bëggee kon waruma caaxaan ci dara di ñaan yàlla suturaama yóbbu ñu si bis beeg jàmm may ma ndam bu seddu bi. waaye Prince tey gis nañ tey Pikine dëpp jënd tey mu mel ni combat bi mu mel ni dafa am lu mu jaral waa Pikine actuellement nii Pikine ku ne xam na ni actuellement nii lamb dafa xaw a sooxe ndax ci ay dégâts yu métti la ñu jub ndax Prince waa Pikine mën nañ ko xaar ci bis bi pour mu sauver. waaw comme ni ma lay wax chaque jour rek ñu naan doomu Pikine lañu xam nañ mbëru Pikine nan la war a bëree sax dañoo topp la am ba yegg fii tey ay mbër kon duñ caaxaan si dara ndax xam nañ ne ay Pikine waa lañ te Pikine waa ay bankat lañu mais dinañ wax ne combat bi boo ko bëggee benn maa ngi ko gën a bëgg fukk waaw ndax xam naa ne da maa yónni yaa xam ne moom. dafa mel ni da nga préparé xeex ci combat bi. Baye Balla pare nañ lépp ñun daal ay mbër lañ fépp fu ñu woo ñu wuyu ko mais bu arbitre bi wàccee loxo bi ñu doon def duñ si changé dara fekk jàpp si gi mu jeex rek liggéey ak moom. ñu bëri gis ni Prince combat bi combat à distance la war a bëri warul bëri combat rapproché parce que ni nga sutee sa adversaire moo tax. waaw Baye Balla man doyloo naa samay saaf luñ ma sant rek loolu laa ñëw appliqué di sant tamit l'an 2000 nga xam ne da ciy sonn wax dëgg yàlla di sant sama gars yëpp booy yu nekk si biir baax ci faj yëpp ak yeneen liggéey yi tefes gi Pikine daal ko lim tuum xam nga du saan ñëpp wax dëgg yàlla maa ngi sant liggéey yi nekk Pikine yëpp ñoom booy mën a ñëpp ndax gis naa seen taxawaay si man
waaw. mais gars yi pour une question da ngay Babacar. waaw. mi ngi lay dégg demal am nga jàmm. bu baax a baax ah. téléphone bi day gaaw. question bi lenn la. waaw place bi ngay bëree ba tey. ak fi nga toll tey ci lamb. macha allah ngay xale. yàlla dogal nga am adversaire bu mel ni ak niveau adversaire bi. ndax su ma laajoon presse. adversaire yi yëpp mos a bëree. ndax ñoo Mor Kang Kang. tolloon nañ ci wàllu niveau presse bu may wax. waaw Babacar comme ni nga ko waxee rek. Mor Kang Kang bàyyi ñu ko xel ci dara ndax xam nañ lu ne si ñun ay xale ndaw lañ gëm suñu boobu xam lu ne si ñun te bu arbitre bi sifflé lañ si xam dara waaw di la waxaat ni Pikine am na lépp waaw bépp mbër way wër profil am mu ngi fi comme ni ma koy waxee chaque jour kontaan naa ñu ko dàq bëri foofu aller retour waaw te ñu ngi Pikine fii nii di fi yeewoo. dafa jàkkaarloo ak yow ne la soo arbitre sifflé ci sa kaw lañ jëm waaw Babacar comme ni nga ko waxee rek moom na jëfee loolu bu jëfee loolu laa mujj du mat minute. du mat minute. bu ñëwee sa kaw. bu ñëwee sama kaw laa mujj du mat minute. ma ko ñettee ñun pare nañ fépp comme ni ma koy waxee pare nañ fépp boo ñu woo ñu wuyu si la. waaw li dem ci combat tamit am nañu bëree bëri soo xoolee favori yow lañ ko jox parce que jàpp nañ ne sa taxawaay ak moom taxawaayam du benn te itam xale nga boo xam ne yaa ngi ci yoon ndax loolu am na lu mu mën a yokk ci yow le fait que nit ñu bëree bëri seen fekk mooy dañ jàpp ne presse bi moom Mor Kang Kang du combat am na ñu gisee noonu. loolu Babacar doxee ma ko waxee ma ko man comme li ma lay wax chaque jour rek boobu moom bu may bëree dama koy jox cër waaw bëri moom ni ma war a bëree moom déglu sama staff déglu samay coach tamit ndax xam naa ne coono ñu def si combat bi lépp lu ñu ko wax tamit war naa leen mën a déggal si côté boobu. ma jeexale yow fekk dama gis ne ci combat bi nga ñëw ci Modou Anta su ma juumlee ci la masse bi doon na ëpp mais combat bi dafa mel ni presque athlète la ci gën a liggéey parce que gis naa la sànq nga daw xel bu métti ba foog na fa nga yem nga tëb barrière bi te bi nga ko tëbee di tibee woo jéem boo tamit dafa leen dem sa yoon lan moo tax diggante bi nga liggéey bi façon liggéey bi wala adversaire dañ bokk ñoom ñaar. non Babacar man comme ni ma la chaque jour rek man entraînement rek a ma war sama coach ñoo may naan combat bi nii lañ koy préparé ma ànd seeg ñoom awa benn ndawal man dama leen jox sama bopp entraînement rek lañ ma sant. am na solo mais tamit maa lay nuyu. waaw moo tax. li ngay bëreel yaakaar naa ne day jiital gauche ngay jiital droite. waaw ngay côté gauche moom muy côté gauche loolu est-ce que amul dara lu mu yàq sa combat par rapport ak sa programme. non ñun pare nañ fépp comme li ma la chaque jour ñun foo ñu woo si bëri ñu wuyu si la ndax bëri lañ toog ba tey jii nii foo ñu woo si bëri ñu wuyu si la comme ni ma ko doon waxee rek awa benn xel ñaar si adversaire ak bu mu tànk bu mu mën di teg tànk bu mu teg damay bëre ak moom te li ma doon bëre rek laay bëre ak moom. dernier combat dañu gis mu guerre ba lamb ji jeex guerre boobu bu ko andee ci géew bi lan moo mën a xew day gaaw wala day yéex bu jubee bu ma xaaree sama kóor dina am lu ko métti trop dina mën a woon sax day yéex ak moom foofu. yéen ñaar bu ngeen doyee ne runkum daje. waaw sikkante gënoo lan moo mën a am foofu ci wecc. déggoo la ma la wax xanaa boo amee runkum daje déggoo la ma la wax waa Pikine sibile ñu ñibbi seeg moom kese. nga xamante ne da la koy wax ci open press di la ko wax ci répétition yi jàkkaarloo yow wax la ko psychologiquement dafa am lu mu bëgg a atteindre ci yow wala lan nga ko xalaat. man moo daan góor gu dëgër laa sama xol moo tooy ma gis sama gars yi ni may taxawoo di def ay sacrifice ndax man ma jaral leen lu ne sama mbooloo ay booy ndaw moo tax boo waxee si ñoom sama xol lay tooy mais man jàmbaar laa waaye jàmbaar ñoo may topp di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di gërëm pour ñu ñëwee ci wàllu bëre bi bu ñu ñëwee ci wàllu bëre bi